daara Manbahoul Haqqi moo leen di may seen émission yóbbalu koor. A'uudu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Yas'aluunaka 'anil anfaali qulil anfaalu lillahi war-rasuul fattaqullaha wa aslihuu dhaata baynikum wa atii'u llaha wa rasuulahu in kuntum mu'miniin. Innamal mu'minuuna alladhiina idhaa dhukira Allahu wajilat quluubuhum wa idhaa tuliyat alayhim آياته وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki julli ji ñu ngi leen di nuyu fa leen daan nuyoo te mooy chaîne bii nga xam ne si ne moom mooy TIA TV ngeen di ci ànd ak Serigne Cissé Touré Alxuraan ci seen émission boobu nga xam ne si ne mooy yóbbalu koor ànd ci ak daara Manbahoul Haqqi tey jii yemook ñaar fukki fan ak ñett muy tombeek bisu alxames ñu ñaan yàlla nangul ñu suñu koor yàlla nangul ñu suñu jaamu yàlla boolu ñu tamit ca ña jëm déwén. xam ngeen ne tey jii dañ leen indil benn atte boo xam ne si ne attey yëm ci wàllu koor mooy ki nga xam si ne dafa feebar ndax yéen a jàngoon ca aaya ba faman kaana minkum maridan aw ala safarin. kon tey atte bi leen indil mooy ki nga xam si ne dafa nekk ci weeru koor ba pare feebar. mu ne ida marada al muslimu fi ramadan ki nga xam ne si ne dafa nekk ci weeru koor ba pare feebar dal ko ci weer bi mu ni fa in kaana yaqdiru ala sawm ki nga xam ne si ne dafa feebar su fekkee ne mën naa woor bila mashaqatin shadid su fekkee ne mën naa woor ca koor gi du ko indil benn jafe-jafe kooku nag woor mooy li gën ci moom. ki nga xam si ne feebar bi amul lenn loo xam ne mën naa tax mu indi lu ko benn jafe-jafe ci wàllu koor gi ak ci wàllu yaramam kooku mu woor mooy li gën su fekkee ne mën na ko. kon li nga gis mooy ki mën a sooxaale feebar bi woor kooku bu mënee woor mooy li gën
mu ñu nag ki nga xam ne si nag dafa feebar ba pare nag mënul kattan pour woor kooku li gën ci moom mooy mu dog kon gis nga ko bu fekkee nag feebar dafa dal sa kaw te mu wóor na yow bu fekkee nag boo wooree da ngay am jafe-jafe ci bëccëg bi boobee da ngay bokk ci ñi nga xam si ne dañuy dog mu ñu nag su fekkee ne nag ki nga xam ne si ne dafa feebar ba pare yaakaar ne ci feebar boobu mi ngi yaakaar wér maanaam weeru koor wi ñëw na feebar dal na ko waaye nag li ko dal mën naa wér kooku day daal di toog ba wér su wéree daal di mottali li nga xam ne si ne moom mooy koor maanaam su wéree lay fay ki nga xam ne si ne nag yaakaar na ne feebar bi ko dal docteur yi dañoo wax ne feebar bi dafa nekk feebar boo xam ne si ne du wér kooku day nekk koo xam ne si ne du woor du fay moom du woor du fay waaye nag day génne li nga xam ne si ne moom mooy mudd ndax lan mudd moomu nag mënees na koo génn ci pepp ci jamono yooya ak mboq ak yu mel noonu waaye fii ci Sénégal mën nañ koo génne ci li nga xam ne si ne moom mooy ceeb mu tolloog 650 grammes kon mudd mooy ki nga xam ne si ne ñaari loxoom rëyut lool gudd lool bu ko yëkkatee tibb ko loolu la yox mudd waaye buñ koy peese mi ngi toll ci 650 grammes ndax lan sunu borom subhanahu wa taala moo wax ne wa ala allazina yutiquunahu fidyatun taamu miskin ñi nga xam ne si ne wa ala allazina gaay ñi nga xam ne si ne yutiquunahu ñi nga xam ne si ne bu nu wooree dañuy am ay jafe-jafe ci seen wàllu yaram ak ci seen wàllu wér-gu-yaram ñooñu de fidyatun taamu miskin dañuy joxe fidya maanaam dañuy njotu leen war a na woor ca wóoruñu ko loolu la ñuy yëkkati joxe li nga xam ne si ne booy taamu miskin kon ki nga xam ne si ne ñaari attale bu bokkul ki nga xam ne si ne feebaram dañ ne ko feebar ga waaye feebar mën naa wér diiru weeru koor bi yëpp bu fekkee ne wéru ci fan yooyee nga xam ne si ne am na ko ci weeru koor yi ndax feebar da koy fay dugal ko ci ayyaam uxar waaye ki nga xam ne si ne nag feebar na waaye feebar bi du wér kooku moom day jënd mudd du fay weeru koor ki nga xam ne si ne tamit dafa bage lool moo tax mu ne iza balaxal muslimu wal muslimatu sinnan mina shayxuqati ki nga xam ne si ne dafa mage azam nekk da az boo xam ne dafa màggat lool ba nga xam ne si ne amul kattan ci woor kooku tamit day génne li nga xam ne si ne moom mooy mudd saa yu wooree ba ngoon mu génne mudd li qawli ibnu abbas nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na yombalal na ñi nga xam ne si ne dañoo màggat ñuy joxe li nga xam ne si ne moom mudd kon ki nga xam ne si ne dafa màgge lool ba àgg ci ak mag foo xam ne si ne mënul woor kooku tamit day joxe mudd kon ñu bàyyi xel àtte boobu yàlla nanguñu suñu koor nanguñu suñu jaamu yàlla wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Daara Man Bawul Xaq moo leen doon may seen émission yóbbalu koor